أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم يا قريب يا مجيب صل على سيدنا ومولانا محمد صلاة تهول بها بيني وبين إبليس وما والاه أبدا وتجمع بها بيني وبين رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم في الدارين أبدا آمين يا رب العالمين. mbokki jullit mbokki taalibe yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. kon yéen ngi àndaat ak seen mbokkum taalibe Ahmadou Dame Sylla mu fas yéene ànd ak yéen ci njàngale mi ñuy amal ci salaatu ala nabi mu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. mbokk yi julli gi nga xam ne nu ngi ko ànd ak kan mu nekk imaam ji muy rabbu samawati wal ardi wa ma baynahuma muy suñ borom subhaanahu wa taala nga xam ne moo ne ci suñ kanam jiite ñu te julli gi ñun lépp bu doon si julli rek yàlla da koy nangu bokkut ak julli gi ñuy sëgg ak a siggi nga xam ne dafa am ay ci sariya dama jëlli aqiha rek condition la yan la ci tegal ngir mu nangu lu jafe la waaw waaye julli gi foo ko defee yàlla nangu ko te suñ borom moo ne ca kanam. am na ñoo xam ne kun jiite ci julli doo dem sawara te ñoo ñepp lu ñuy baax baax seenu baax as toq la ñu ngi ko jële ci rabbu samawati wal ardi suñ borom moo leen ko may. kon julli la goo xam ne ku koy def doo dem sawara. ñi saxoo salaatu bi góor yàlla ga waxoon na ko ka ne ko woon damaa bëgg a xam ndax ci wàjjan laa bokk wala waa sawara daf ko xamal ne ko bu fekkee yaa ngi dox ci salaatu bi xamal ne yow ci wàjjan nga bokk waaye boo ci doxul moom na la wóor na ci njoñ texee di nga bokk. mu ne ko loolu na sa mën a xamee mu ne ko ku nar a texee du bokk ak suñ borom lu muy def te julli gi bu la neexee boo sonnee nga sëlman rabbu samaawaati ne fa ak malaayika yi ñoom di ko def ba faw xam ne defal na malaayika yi kattan yoo goo xam ne ñoom duñ sonn ndax duñ lekk duñ naan ni ko suñ jowaxee laysa malaa'ikul ilaahi yaakulun alayhimu salaamu laysa yusramun seenu lekk ak seenu naan mooy sàbbaal gi ñuy sàbbaal seen borom subhaanahu wa taala ak julli yi ñu julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam suñ borom am na malaaka yoo xam ne ñoom seen jëf dara lu dul di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam julli goo xam ne du doog ba faaw te mboolem malaayka yëpp la tey nag ñu fas yéenee dëkk ci salaatu gu am solo. dama ne salaatu ala nabi boo ci jàpp rek mu àggale la sallallahu ala Muhammad li muy gàtt gàtt koo jàpp mu àggale la ci àgguwaay ba ndax salaatu la goo xam ne boo ko waxee benn yoon ubbil nga sa bopp juróom-ñaar fukki bunti yërmande moom sallallahu ala Muhammad te képp ku koy def yàlla da lay sopp yonent bi da lay sopp julli di sopp la ku la bañ am naafiq na. tey nag nu fas yéene ànd ak kan Serigne Mansour Sy radiyallahu anhu borom daara ji. dama xam ne xaaj bu njëkk bi ñun ñoo koy def xaaju ñaareel moom moo koy firi. salaat gi ñuy waxtaanee bu ñu ko waxtaanee wax leen lenn ci ay njëriñam danañ ci ànd ak Serigne Mansour Sy radiyallahu anhu yàlla na yàlla yokk ay leeram mu firul nu salaatu gi dana tax ngeen gën a sawar ci xam ne salaatu gu lu yéeme waaye man it danaa ci indi loo xam ne waxi Cheikh Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu anhu la te képp ko woo dégg bu dee lu baax ñor na la dana la sawarloo ci salaatu gi di Jawharatul Kamal. maa ngi ziar muxaddam yëpp di ziar ki nu gën a jege fii ci njaareem muy sunu baay daara Kanj nekk ku baax ku bëgg Serigne Touba te mbokk yi bu leen fàtte ne sart tarixa yëpp ba ci tarixa Tijaan sart yee ci njëkk mooy bul weddi benn wàlliw dafa bokk ci sart yi te Jawharatul Kamal bii dana firi loolu am na lu ci Ahmad Tijaan wax lu yoo war a ne kon nit ki waroo xeeb benn wàlliw suñ borom subhaanahu wa taala. mbokki taalibe yi mu mel ni nag salaatu gi mooy allahumma salli wa sallim ala ayni rahmati rabbaniyati wal yaxuutati l mutahaqiqati l haitati bi markazil fuhumi wal mahani. allahu akbar mbokk yi allahumma salli wa sallim ala ayni rahmati rabbaniyati wal yaxuutati l mutahaqiqati l haitati bi markazil fuhumi wal mahani wa nuuril akwaani l mutakawwinati l adami saahibil haqqi rabbani
albarhil astahib musonil arbahil maliati li kulli mutaharidin min albuhuri wal awani wa nuurika allaamihi allazi malata bi kawnaka alhaita bi amkinatil makani allahumma salli wa sallim ala ayni alhaqi allati tatajalla minha xurusul haqaihi ayni almaarifi alaqwami siratika tammil asxam allahumma salli wa sallim ala talhati alhaqi bilhaqi alkanzi alazam ifadatika minka ilayka ihatati nuuri almutalsam sallallahu alayhi wa ala alihi salatan tuharrifuna biha iyahu sallallahu ala muhammad. mbokk yi jawharatul kamaal ngoog muy salaatu goo xam ne mi ngi bawoo ci Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu moo bawoo ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kon lu mu jële ci yonente bi la sallallahu alayhi wa sallam. xaala Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu mbokk yi kon nan teewlu ana kan mooy wax mbokk yi. Abul Abbas Cheikh Ahmad Tidiane ki xam ne Sëriñ Tuubaa nee na du deñ mukk di nekk marjaan comme wurus ci mbindeef yi ak ci wàlliwu suñ borom yi subhanahu wa taala. te Sëriñ Tuubaa kat mbokk yi lu mu wax moom waroon koo gëm ndax moom bu ñu waxee wàlli yu nag mbokk yi Sëriñ Tuubaa moom dañ koy seppi foofu ci seen biir moom da koy teg ci darajaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la Sëriñ Tuubaa taxawee. lil Mustafa nawaytu maa yu jaddidu sunnatul gharra wa inni ahmadu mu jaddid la boo xam ne da yonent bi dane woon bu fi bàyyi ko téeméeri at yu ne dana am ku ñëw yeesal li nga xam ne mooy diine ji mooy sunna si la yeesalaat. Sëriñ Tuubaa nag bi mu ñëwee moom ñëwul yeesal sunnas rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam te loolu ku xool tukkeem bi mu def nga xam ne kon ku ne moom dañ koy seppi ci gaa yi yàlla yi war nga koo gëm. kon moom bu waxalee boppam ci Cheikh Ahmad Tidiane lii moom Sëriñ Tuubaa waran koo gëm te am na kataballahu yi Sëriñ Tuubaa wax ni nee na mboolem wàllu yëpp Sëriñ Tuubaa nee na ñëw nañ jébbalu si moom ci ndigalu suñ borom subhaanahu wa taala wàllu yëpp nag wu njëkk ak wu mujj mbokki taalibe bi Sëriñ Tuubaa ko bind. Cheikh Ahmad Tidiane moomu kon moo wax ne ci ngëneelal Jawharatul Kamal ci lay wax ne wa minha bokk na ci ngëneelal Jawharatul Kamal ay ngëneelam anna man laazama kulla yawmin zikraha sabhan yaxussuhu nabiyu sallallahu alayhi wa sallam bi mahabbatin kabiratin wala yamuutu abadan illa wa kaana min awliyaa illahi taala allazina laa xawfun alayhim wala hum yaxzanun. Cheikh Ahmad Tidiane dafa wax ne ku taxoo di ko jàng moom salaatu gii di Jawharatul Kamal juróom-ñaari yoon bis bu set nga taxoo ko di ko jàng juróom-ñaari yoon suñ boroom dana dogal yonent bi may la mbëggeelam gu mat ga maam yonent bi dana la sopp lool te doo faatu mukk lu dul ba bokk nga ci wàlli yu suñ borom di wax ne laa xawfun amul ragal fu mu leen di ñëwale alayhim ci ñoom wala hum yaxzanoon te tiitaange yi du leen ñëwale fenn wàlli yi nga xam du ragal mukk tey ak ëllëg bu dee ne woon ñu ne woon dee rek oto bi nga xam ne gaare na fu mu jëm bis bi ñu dem léegi ndax xam na la ñuy fekk lu neex lay doon ndax dañoo am kóolute suñ borom nee na doo faatu mukk lu dul ba suñ borom boole na la ci ñoom te yonent bi sallallahu alayhi wasallam dana la bëggal boppam sopp la. am na feneen fu wax ne sax ak mbooleem saxaaba yëpp dañ lay bëgg moom salaatu gi boo ko saxalee di ko jàng juróom-ñaari yoon. mbokk yi dinaa taxawlu foofu di wax ne ak dundu de lu jafe la dafa cher ki ci nekk nag du ko xamagum bala koo xam rek daa faatu. Sëriñ Tuubaa wax ci Masaalikul Jinaan ni
wa arxabul asyaai lil amwaati raddun ila dunya mahal hayaati. ñi nga xam ne dañoo faatu liñ gën a xemmem gën koo bëgg mu nekk seen liñ bëgg mooy dellusiwaat àdduna. Sëñ Tuubaa jaate nga donte as ndiir la sax ak lum gàtt-gàtt rek donte ñaar rakka leen fi am sax nu julli ko waat fii ci àdduna maanaam jëfaat fii ci àdduna. waaye nag day wees reccu day fekk jëf wees. mbokki taalibe yi, yawma yanzurul mar'u ma qaddamat yadaahu wa yaqulul kaafiru yaa laytani kuntu turaban. rees ku faatu dóor loxoom ci suuf ne aka neexoon ma nekk suuf. rees ku ne aka neexoon du ma xam diw ci àdduna. su ma yàlla delluwaatoon àdduna tey danaa góorgóorlu ci lu baax de. sama yitte jëpp ci lu baax laa ko def. waa mbokk yi nga am salaatu goo xam ne juróom-ñaari yoon ak ni mu yombe yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëggal la boppam. mbokk yi loolu waran cee góorgóorlu te Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu mu wax loolu. waaw mu ne wa mina bokk na ci ngëneel yi anna qiraataha marratan wahidatan aw salaasan. koo jàng benn yoon waaw wala ñetti yoon daf lay may nee na nga mën a teewlu jëf. ko saxoo di ko jàng ñetti wala benn yoon rek di ko jàng rek da lay may nga mën a teewlu jëf. wala boog ba teewlu jëfit dana la may ngëneelu teewlu jëf dana la ko may. jëf jooroon jëf te teewlu ko jëf jëlu màgg mi ngi mel ni julli tey ngëneel ya ca nekk yëpp suñ borom daf la koy may yool booba. waaw loolu waran cee góorgóorlu waat bu baax a baax. wa minha bokk na ca ngëneelem ya anna man xara'aha isnatay asrata marratan wa qaala hazihi hadiyatu minni ilayka ya rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fa ka annama zaara nabi sallallahu alayhi wa sallam wal awliya salihina min awwalil wujudi ila waqti. bokk na ci ngëneel jëwërtu kama si Ahmad Tijaan wax de dañuy jottaliwaat rek mu ne koo jàng fukki yoon ak ñaar 12 fois boo noppee nga ne lii def naa ko mu nekk hëddiya bu ñëw si yow booy ne nga ne hëddiyati li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. waaw nga def ko addee yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na mel nga ni ku fekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu toog nga janoog moom toog ak moom yonent bi nga ziyaar ko ba noppi ziyaare mboolem wàlli yépp ak mboolem saalihiina yépp tàmbulee fa àdduna tàmbalee ca Seydina Adama ba ca waxtu wi nga xam ne moom ngay jëfe-jëf ci am nga yool boobu ba tey. mu ne wa minha bokk na ca ngene anna man nazalat bi siddatun aw diihun wa qara'aha 65 marratan yufraju anhu zalika. ba tey dafa wax ne bokk na ci ngëneelal jawharatul kamal ay ngëneelam te lii lu tuuti la ci góor yàlla yi dëgg leen yàlla defal ci seeni mbir lan ci wax mooy gën a tuuti la nëbbu. dafa am ci téeréeb Sëñ Alxaaji Mbàkke garabuk Tuuba dafa wax ne am na ci mag ñi ku mos a wax laaj ay tuut tànk yu jàng xasida ne la ndax jàpp leen ne li sëñ bi wax ne ci xaside yi ne loolu lay jariñ loolu képp moom la xaside yi jariñ. ñu ne ko ah kay mu ne déedéet comme junni am naa junni mu ne li sëñ bi waxut moo gën a rëy li mu wax ci xaside yi. kon Cheikh Ahmad Tidiane li mu waxut Jawharatul Kamal moo gën a rëy li mu ci wax. waaw waaye nag dafa wax ne ba tey dafa bokk ci ngëneel yi ko am ay jafe-jafe wala ay xat-xat yu la dikkal mooy nit ko xam ne rek situation jamono daf la dikkal affaire yi tar lool moo xam ay tawat la moo xam ay ak ñàkk la mbir yi tar lool nee na nga jàng ko 65 fois mooy juróom benn fukki yoon ak juróom 65. kooka suñ borom dana dogal ci ndimbalu suñ borom nga waxoon yéen sansam nasrum minallahi wa fatahun qaribun wa bassiril muminin dana la dimbale yow jullit boobu def loolu dindil la jafe-jafe yooyu ca sansa fa nga ko defee. ba tey bokk na ca ngëneelam ya anna dawa ay qiraatiha sabhan hinda nawmi wa huwa ala taharati kamilatan xalban wa badanan wa makanan yafuzu bi ru'yati nabi sallallahu alayhi wa sallam.
ki nga xam ne moom dafa takkoo di jàng salaatu gu tedd gi di jawharatu kamal juróom-ñaari yoon balaa muy nelaw, fekk bi nga koy jàng laab nga sa yére laab na, bërëb ba nga ko doon jànge laab na, nga jéem a teewal ci sa xol laabal ko, kooku suñ borom dana ko dimbalee mu gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ay nelaw. nit ku seetlu dëgg sax mën naa def li ba gis ko ci jëran ci rut ay nelaw. am na sama wëlee wu ñax rijaal Muxaddamatul Xidma nee na ma bi mu njëkkee génn di gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam salaatu jële jàng juróom-ñaari yoon bis bi mu ko njëkkee def la génn di gis yonent bi. mbokk yi nit ñi dañoo wute, am na ñoo xam ne mën nañ koo defa def rek gis yonent bi ci jëxër changé ak tamit dogalu suñ borom ak nammeelu yonent sallallahu alayhi wasallam, waaye boo ko defee saxoo ko rek ku ko saxoo rek da nga faral di génn di gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam. waaw bu caa génn rek am na ñoom dañ koy defaa def rek gis ko déedéet, boo ko saxoo rek yàlla dina la dimbale lool. wa minha anna man qara'aha marratan wahidatan taadilu salaasa marratin min tasbihil alam. mu ne boo ko jàngee benn yoon moom jawharatul kamal, benn peru jawharatul kamal mi ngi tolloog sabbaalug waa àdduna bi yëpp moo xam nit la, jinne, garab, bàyyi ma ak lépp lu ne ci àdduna te xamoo ko, moo xam ci biir géej gi la nekk wala ci àll yi, yooyu yëpp la ñuy sàbbaal mbokk yi mi ngi tolloog moom ba muy ñetti yoon sax sàbbaalu mbindeef fi. kon loolu nekk na lu am solo. ba tey koo jàng ñetti yoon nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam dana teew, wala juróom-ñaari yoon boo ko jàngee ba am ci juróom-ñaari per yonent bi sallallahu alayhi wasallam dana teew. moo tax sax ku koy def moom jawharatul kamal dama dégg ndeysaan Cheikh Abdul Aziz Al Amin yàlla na yàlla yokk ay leeram wax ne boo koy jàng ba egsi fa am ci juróom-ñaar bu la fekkoon ci siis na nga toog wàcc. waaw ab siis bu la fekkoon na nga wàcc ndax rasulullah day teew, bu la fekkoon ngay dox toogal. waaw kon loolu nekk na lu am solo. waaye ba tey wa maratan wenn yoonam moom jawharatul kamal taxadiru dana tolloog tasbixal wara sabbal ak mbindeef yi yépp salaasa marratin ñetti yoon xalaama zukira. maanaam boo ko jàngee benn yoon moo tolloog sàbbaalu mbindeef yi ba muy ñetti yoon ci ab yool. mbindeef yi yépp diggante nit, jinne, malaayika, rawxaan, garab, suuf ak lépp loo xam ne xam nga ko wala loo xamut, bàyyi ma yeeg yëpp seenu ci xeetu jaamu yàlla seeni sàbbaal subhanallah yéen wax. nee na boo jàngee benn peru jawharatul kamal maanaam moo tolloog sàbbaalu mbindeef yëpp ba muy ñetti yoon ci ab yool. mbokk yi war nañoo góorgóorluwaat ci lii bu baax te xam ne nit ki dafa war a góorgóorlu ci di tudd yàlla suñ borom subhanahu wa ta'ala. tudd yàlla nag bi ci gën a mag ci jamono ji gannaaw laa ilaha illallah mooy salaatu ala nabi, te salaatu ala nabi sax laa ilaha illallah day duggaat ci biiram. mbokki taalibe yi kon war nañ see góorgóorluwaat bu baax ndax sëriñ bi waxoon na ne amma dawaamu zikri fa huwa akbaru min kulli ma kaana muridun yuksiru. mu ne saxoo di tudd yàlla lépp lu mu am murid di saxoo rek tudd yàlla moo ci gën a màgg. waaw di ko saxoo rek di ko jëf ci lu baax tudd yàlla ci gën a màgg. waaw mu ne xat qultu zalika bila israari wala ubali li zawil inkaari. Sëñ Tuubaa ne lii nag wax na ko waaye faalit koo ci ŋàññ. waaw fa kullu man sa'alani fali jawaab xabla wala tujaadilu ahlal kitaab. Sëñ Tuubaa ne ku ma laaj am naa tontu. am naa tontu layu ma mën a lay lii ma wax lu ma ko mën a dëggale mooy da ngay xool aaya ba jiitu wala tujaadilu ahlal kitaab te suuratu Ankabut mooy inna salaata tanhaa anil faxsaa'i wal munkar wala zikrullahi akbar. mbokk yi julli day tax nit ki jikko yi nga xam ne mooy jëf yu ñaaw yi muy jëf ak yi nga xam ne dañ koo sib dañ koo tere. julli nit ki buy julli dafa war a dindi loolu si moom
ak julleem julli gi nga xam ne mooy sëgg ak a siggi waaw Sëñ Tuubaa moo suñ waxi suñ borom jooje indi suñ borom ne loolu la julli di jariñ waaye nag wala zikrullahi akbar waaye tudd yàlla moo gën a màgg tudd yàlla waaw kon Sëñ Tuubaa wax jooju la dëgërlu kon boo gisee kuy julli te dàq jëw doo tarde jàkka ja dàq fen doo tarde jàkka ja te dàq rambaaj mbokk yi sa julli jariñagu la dara moo tax salaatu annabi am solo salaatu annabi képp ngay def doo sëgg doo siggi te boo ko dee def di ko zikar suñ borom di la ko nangul ba pare te nit kii def salaatu annabi diir bu gàtt moom mooy dem ba jom ba def lu araam yëpp mbokk yi yëpp lu araam lu kii rek da koy jomb kon mbokk yi nan bari sunu zikar te jaare ko ci salaatu annabi kon nag nañ déglu sunu sëriñ sunu baay muy sëriñ Mansour si borom daara ji radiyallahu taala anhu mu daan ñuy firil salaatu gu tedd gi di Jawharatul Kamal na ko ñëpp teewloo xol bu baax ak xel ngir man see jariñ te képp ku diglu waxtaan wi na nga ñaanal sëriñ Mansour suñ borom subhaanahu wa taala dolli ay leeram yokk ko te njaboot gi mu fi bàyyi suñ borom dëgëral leen ci diine ji ak ci tarixa bi tarixa Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu mbokk yi ni ma ko waxee woon rek Cheikh Ahmad Tidiane Chérif sëtu bu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Sëriñ Tuubaa jëmmi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la Cheikh Ahmad Tidiane yi ku doon woon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon murit bi bu mu jàpp ne wut a jariñ ci mbirum Cheikh Ahmad Tidiane Chérif donte Sëriñ Tuubaa jox na ko lu ko doy wax na bu ko neexoon du soxla mbirum keneen waaye yow Tidiane bi tamit bul jàpp ne waroo jariñ ci mbirum murit yi muy mbirum Sëriñ Tuubaa waroo jariñ mbirum Sëriñ Tuubaa ndax lan murit ndax Sëriñ Tuubaa kat moom it Cheikh Ahmad Tidiane kat donte jox na Tidiane yi lu doy ndax salaatul faatih am na ci cër am nañ cër ci Jawharatul Kamal ak yeneen bul jàpp ne rek war a tax ma jariñoo leen lu baax du doy de te ñoom ñepp tey Cheikh Ahmad Tidiane tey laataa muy teeri ci salaatul faatih ba am Jawharatul Kamal lu ne jaar na ci te dinaa ci dikk sama waxtaan wi di ñëw ci salaatul faatih laay waxtaan danaa fi indi téere Cheikh Ahmad Tidiane bu ñu Jawaahirul Mahaani xoos ca Tidiane bu ko dégg xam ne lii meex faraatuma ko bu ko gëstu cay waxam Cheikh Ahmad Tidiane jaar na ci lu nekk jaar na ci lu mat 33 sëriñ bu ne mu jaar ci yow ngir bëgg lu baax jaar na ci lu baax lu nekk salaatu gu ne jël na ko ñaan gu ne jëfandikoo na ko jël na salaatul faatix bàyyiwaat ko jël salaatu Ibrahima jël geneen salaatu goo xam ne mi ngi jàpp juróom-ñaar fukki junni dalaayul xayraat muy allahumma salli ala sayyidina mawlana muhammadin wa ala alihi salatan tahdilu jamiha salawati ahli mahabbatik wa sallim ala sayyidina muhammadin wa ala alihi salaaman yahdilu salaamahu daraan jàng salaatu faatix ba yàgg mu gis googu ñu ne mi ngi tolloo juróom-ñaar fukki junni dalaayul xayraat 70,000 dalaayul xayraat Cheikh Ahmad Tidiane moo ko wax ci sa Jawaahirul Mahaani nee na ma bàyyi salaatu faatix jàpp googu di ko doxal bi ma koy doxal ba yàgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam summa amarani bi rujuhi sallallahu alayhi wa sallam ila salaatil faatihi lima uxriha Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la ma digal ma dellu ci salaatul faatix ci la laaj Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ana lan mooy ngëneelu salaatul faatix mu leeral ko mi ngi jugee ci wàlli wu mag wu ñax Mahamadul Kurdi di seetu si Ahmad si Abu Bakri as-Siddiq dëkkoon Misra waaw moom la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naan su fekkoon ne Xuraysin xam nañ li yàlla defal wàlliw bii di ñëw waaw wax ci si Muhammadul Bikri la ko yàlla may kon ne na waa Xuraysin dana ko puuke réew te Xuraysin ci la Abubakar Siddiq bokk ci la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk kooku moom la yàlla dogal salaatul faatix wàcc si moom loolu la yàlla dogal Cheikh Ahmad Tidiane doxal nga boo am ci cër boo xam ne kulul moo amoo ko kon nan dillu Sëriñ Mansour mu firul nu Jawharatul Kamal
mbokkee asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. beneen yoon kon bii di ñëw ñu fas yéene di ko yéen ci salaatul faatih lima uxliq. aalam malakoot aalamul jabaroot aalamul naasoot aalamul haahoot aalamul lamri mboolem aalami li ñu sàbbal yëpp benn per jawatu kamaal gën a for ci yàlla. Cheikh Ahmad Tijaan nee na maamam nee na ko anna man qaraa sabar ila ma la neete la taxduru ruuxu nabi sallallahu alayhi wa sallam wal xulafaa arbaa. képp ko xam ne jàng na jawtul kamaal juróom-ñaari yoon te sellal njàngin wa sallallahu alayhi wa sallam ak xulafaa arbaa yëpp danañ ko gane si maa la ko wax. nee na képp koo xam jàng na jawtul kamaal lépp nag juróom-ñaari yoon boo soppee Muhammad Muhammad sopp na la boo soppul Muhammad Muhammad sopp na la. nee na maamam nee na ko te kat wala yakunu xata wala yamuutu xata yakun min awliyaa yi képp ku jàng jawtu kamaal boo ko yëgee bala ngaa dee waliyu nga boo ko yëgul waliyu nga. benn wilaaya gi ñu wan la ko ci sa dund wala ñu bàyyi ba ngay sukuraat wala booy dekki aljana ñu takk sa garaatu wilaaya waaye du mën a ñàkk. nee na maamam nee na ko ba xaal seydina cheikh min nabi salaa sallam man daama alayha saban inda nawmi ala taati kamilatin wa firashin tahirin yara nabi sallallahu alayhi wa sallam. képp koo xam ni yaa ngi jàng jawtu kamaal bala ngaa tëdd li nga sol laab fa ngay tëdd laab nga di ko jàng bala ngaa tëdd juróom-ñaari yoon bala ngaa dee da nga gis Muhammad jëhëratan. waaw loolu nag mooy lan allahumma salli wa sallim ala ayni rahmati rabbaniyati wal yaqutati mutahaqqati alhaitati bi markazi alfuhumi wal maani. allahumma salli wa sallim allahumma yow yàlla allahumma yow buur ba daañu teddaan nag ma ñu di wa yëkkatiku salli yàlla nga dolli xéewal wa sallim te nga dolli gu wóolu ala ayni rahmati ci jëmmi yërmande ja rabbaani koy ko jóg borom. nee na allahumma nag wa anna al miima al maftuhata al mushaddadata allahumma ziidat li tush'ara bi anna al ism al azam ijtamaat fii asmaa ilahi kullaha. allahumma mi marama boo gisee ñu dolli ko ca asmaa ilahi husna yëpp di juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent tur yàlla yëpp yàlla nga ko rënk ci mi marama. fiihi tis'atun wa tis'una isman min asma'illahi ta'ala fa ma ne allahumma ya allahu alladi lahu al-asmaa'ul husna yow yàlla mi nga xam ne yaay borom tur yu màgg yi fekk nag allahu la woon ya allahu la woon ñu soppi yaayu bu naa daama mi mara moo tax da wax ya allahumma dama ni ya allahu moo fi nekkoon yow yàlla yaayi mun naa daaga lañ soppi mi mara muy allahumma moo tax daga nu ngaan yàllahumma ndax yaa ji watte nga ko ba noppi kon loo ko indeeti ya allahu ngay mën a wax wala allahumma rek déedéet wa shazala yallahumma bil xaridi nee na nag allahumma tawajjuh lil matlubi wa talab li xuduri almargubi bi tawassul bismi al-azam alladi ida daa bi ajaaba wa in saala bi ata. nee na allahumma nag lépp lu ñuy ñaan te mu ismillahi al-azam moom la ci yàlla jiital. lu tax baat la boo xam ni loo ko jiital loo ci ñaan yàlla mooy mbaal mi moom la ñu ne bëjjën yi boo bëggee tugg ci biir géej te bëgg am ay jën boo amul mbaal nooy amee jën waay. allahumma nag mooy caax bi boo amee caax bi nag dugal ko ci biir géej gi loo bëgg a jàpp ci jën da nga ko ca jàpp. yow buur bi nag salli yàlla nga dolli xéewal ala ayni rahmati ci jëmmi yërmande ja ar rabbaaniyati kay ko jóg yàlla maanaam ala sayidina wa mawlaana muhammad ayni haqiqatin wa daati rahmati almufidati ala jamil wujudi fardan arabaniya. yow yàlla nga dolli xéewal ci jëmmi dëgg-dëgg yërmande ja tey jëmmi borom yërmande ji nga xam ni moo bëbb ci mboolem li yàlla amal yépp kenn par kenn
ak mboolem ak ñëpp yërmande yàlla moo bëbb ci moom aha rahmati rabbaniyati wal yaquutati al mutahaqiqati wa innama udifat nag ila al xaalati rabbaniya li anna hada rahmatu al mufidatu ala sayri wujudi daratan qit'atan min nur ilahiya fa baana laka an al fayda min dhatihi yanqasimu ila rahmatayni rahmati al-ula ifadatu al-wujudi ala jami al-akwani hatta kharaja min adam ila wujudi wa rahmatu thaniyatu ifadatu al-fayd rahmat ilahiyata ala jamiha min jumlati arzaqi wal manafi'i wal mawahibi wal minah neena boo gis yu rahmati rabbaniya rahmatu laaf ko ci rabbaniya muy ko dug yàlla nee na yërmande ji mooy yërmande ji nga xam ni day bëbb ci mboolem yu yàlla amal tuuti par tuuti dogit par dogit muy bir nag ni bëbb googule ak yërmande dana sédd ku ñaari xaaj yërmande yu jëkk ji mooy amal gi nga xam ne yàlla amal na ko mbindee fi bëbb ci moom leeram te booba amaguñu dara yërmande ñaareel ga mooy yërmande nga xam ne yàlla ko bëbb ci nit ñi bi mu leen amalee ba noppi wërsëg yi njariñ yi may yi ak yi ñu mën a maye moo tax Muhammad di aynu rahmati rabbaniya ndax li annahu rahima jami al wujudi bi wujudihi sallallahu alayhi wa sallam wa min faydi juudi adan rahima jami al wujudi fa ida qila fi innahu aynu rahmati rabbaniya sallallahu alayhi wa sallam wa ala hada anna jami al wujudi kullaha nashaa an rahmati ilahiya wa dalika qawlu taala wa rahmati wasiat kulla shay'in aw qawlu taala wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin nee na sallallahu alayhi wa sallam mooy yërmande mooy borom yërmande ji nga xam ni moom la yàlla wax ci alquran nii boo gisee yàlla wax ci alquran nii wa rahmati sama yërmande man yàlla wasiat ëpp na kulla shay'in mu waxaat ne wa ma arsalnaaka yónni wuñ la yow Muhammad illa rahmatan ndere nga yërmande lil aalamina ñël bindee fi moo tax muy andi rahmati rabbaniya wal yaquutati al mutahaqiqati al xaaitati bi markazi al fuhumi wal maani wal yaquutati Muhammad mooy wurus wa al mutahaqiqati guddi aji dëgg-dëggi wurus di aji dëgg-dëgg ga waaw lu tax Muhammad ñu naan yaquutati mutahaqiqati te Muhammad moo gën a rafet wurus ñu tax ñoo askane wulus mu ni wahiya nag min tashbihi albaligi wa shabaha bilyaquuti li kawni gaayata ma yadriku nnaasa fi sifaa'i wa sharafi wal uluwi id huwa gaayatu ljawahiri saafiyati aaliya fa lida ustu'ira lahu ismu lyaquuti wa in kaana huwa ashraf min alyaquut wa asfaa wa ala ala haddi qawli taala mathalu nuurihi كمشكاة الله نور السماوات والأرض مثل نوره كمشكاة فيها مصباح للمصباح في زجاجة الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه النار نور على نور نينا محمد lu tax ñu naan Muhammad nag mooy wurus wa ba nga xam ne mooy aji dëgg-dëgg ja ñu ne waaw boo gisee ñu ne Muhammad ci wurus tashbihu baliix la caata bayaat nirale gi rek nirale gi dafa am dayoo ci atta bayaan ndax sallallahu alayhi wa sallam moo gën a rafet wurus waaye nag wurus lañu war a mën a taaroo ci adduna moom la ñu mën a misaale waaye Muhammad sallallahu alayhi wa sallam taaram ëpp na wurus mi ngi mel ni yàlla wax ni allahu yàlla kat nuuru samawaati mooy leer asamaan juróom-ñaar wala suufi juróom-ñaar masulu nuur yi melow leeru yàlla ke mishkaatin mi ngi mel ni lampe boo xam ni fiiha nekk na ca misbaaxu lampe al misbaax xam nañ ni yàlla leeram moo ëpp lampe waaye comme lampe la ñu war a mën a misaale nag muy lampe électricité nga xam ni la ko ëmb muy lampe muy weer ba ca kaw lay leer ca biir ne ca biir fii di sujaaja moo tax sallallahu alayhi wa sallam ñun ni moom daal moo yaaxuti mutahaqqati yaani lu ma julu nag bi jëmi sifaati wala asmaa lati yadooqa alayha wujudul kawni mboola melow yàlla ak turi yàlla yi nga xam ni kuy wax ci ngay taxaw kuy def ci ngay taxaw moo tax Muhammad ñu tudde ko yaaxuti mutahaqqiqa alxaitati kadi aji peeg bi markazil fuhumi ci saxu dëgg ya wal maani ak maanaaya cey alxaitati kadi aji peeg moom Muhammad bi markazil fuhumi ci saxu dëgg ya wal maani ak maanaa yépp waaw markazil fuhumi wal maani mooy lan qasama alxaqu subhanahu wa taala li xalqihi fi idraaki jamii almaani alkalaami fi jamii kutubihi wa fi idraaki maani asmaa'ihi wa sifaatihi ila ijtamaat tilka fuhuma maqsumatu kullaha jaman waxida nee na turu yàlla yu tedd yi ak melo yu tedd yi
ak xam-xamu yàlla yu tedd yëpp sallallahu alayhi wa sallam yàlla xamale na ko loolee mbiram ba amul dara war a mën a faj tijaari woo ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax markazi foofu wal maani nee na wa nuuril akwaani al mutakawwinati al aadamiya wa nuuril akwaani tey leeru ko jóg mbindeef ya al mutakawwinati ñeddi aji sax ji ak nekk al aadami ko jóg aadama boo gisee mu ne wa nuur yi nag dañ koo jar ataf ko ci ayni rahmati aha maana akwaanu allati tatakawwanu shay'an ba'da shay'in wa yuqaabiluha ma baqa fi tayl adami fa al ashyaa al mutaqaddirata fi al ilmi al azali munqasibatun qismaani qismun minha ayaanu thaabitatun wa ma sabaqa fi ilmihi ni annaha taxruju min adami al wujud wa qismun minha ayaanu adamiyatun wa hiya allati sabaqa fi ilmihi أنها لا تخرج إلى الوجود وتبقى في طي العدم فإنه علمها لو أن خرجت إلى الوجود فأي حالة تتكون وبأي زمان تتكون ومنها تقع وما لا ينصب وذلك محيط بعلمه صلى الله عليه وسلم يعني صلى الله عليه وسلم بوغي ساموي نيك دي ليرو مندي فيا ييغا خان ñoo ko jog nek minde fi ko jog adama sallallahu alayhi wa sallam bu doom yàlla yàlla du bind dara ana tal haqq lo maana yan al awwal fihi طلعة الحق صلى الله عليه وسلم وهي ذات العلية المقدس بالحق وهي ذات أيضا فإن ذات العلية تجلت له بذاتها لا لشيء دونها فكان صلى الله عليه وسلم له تجليات الذات بالذات وطلوعها لا عن شيء دونها فإن السبب الذي طلعت به هو ذات العلية للحقة المحمدية وتجليها له كان عن ذات العلية المقدس من الذات لا عن غيرها فهذا معنى طلعة الحق بالحق والمعنى الثاني طلعة الحق هو طوالع الأسماء والصفات الإلهية التي مجموعها هو عين الحق الكلي بجميع ما تفرع منها من الأحكام الإلهية والمقادير الربانية واللوازم المقتضيات ملازمة تلك الصفات والأسماء فمنها هو الحق الكلي وأما تم قيامه صلى الله عليه وسلم في هذا الميدان بحقوق التجليين المذكورين وتوفيته بوظائف خدمتها وآدابها جملة وتفصيلا وتكملة لمقابلتها بعبد كاملة عبر عن هذه الإطلاق بصلاة البكرية بقبله عبدا لك من حيث أنت كما هو عبدك من حيث كافة أسمائك وصفاتك شوف ما سسم بانغ تج ألا طلحة الحق بالحق كنز العظم الكنزي الكنزي كي نمبغا الله عظمي كدي غنجا مك واو ndam lu mag loole lan la xanaa magasin bi am nañ ci war a bokk li jëmee lasraar yi wal ulumi wal maarif mboolem secret yi ak xam-xam yi ak xam yàlla yi wal futuhaati wal fuyuudi wa tajalliyaati zaatiyati wal futuhaati wa sifaati wal asmaiyati wal fi'liya ndam mu màgg ma lan la ndàmbal secret yi xam-xam yi bëbb yi yi feeñ yi ci jëmm yi melo yi tur yi jëf yi falamma kamar fii sallallahu alayhi wa sallam hadihi aljamaati kaana huwa kanzul azam ba nga xamee ne Muhammad lii yëpp feeñ na ci moom muy lasraar yi ak ulum yi maarif yi futuhaat yi fuyood yi tajalliyaat ya sifaatiyaat ya lasmaiya fi'liya foofee mu yëpp dikke ci moom nag fa kanzul azam la nag kanzul azam waaw id bi sabi dalika tustafaadu minhu jami al matalib lépp loo xam ne ñu ngi koy sàkkoo jëriñoo doo ko mën a mukk te jaaru ci Muhammad wal minaxi ak may yi wal fuyoodi ak yi bëbb diiniyati wa dunyawiyati wal uxrawiya moo xam ko ju adduna la moo xam xaji alaxira la moo xam barzaq la wal maarifi wal asraari wal anwaari wal amaali wal axwaali wal mushahadati wa tawxidi wal yaqini wal imaani wa adaabi xaduyooya nee na sallallahu alayhi wa sallam may yi bëbb ko jug adduna ko jug alaxira ci xam-xam sekkere leer yi jëf yi mbir yi yu ñu seede yi wéetal yàlla wóolu gëm yàlla teggin ci xadara ba yëpp sallallahu alayhi wa sallam moo koy bëbbal kon nag mooy kanzul azam
ifaadatika waaw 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 gis nga ka moo tax adadu kun boo ko jàngee Jawhara loo ko dóor rek mu mat maa la ko wax adadu kun mbir moo ko jàng ci Jawhara ci ñàpp mu tooy lu garaaw garaaw yàlla da ko nangu adadu kun rek keef ñaar fukk la nun juróom benn juróom fukk nga boole mu juróom ñaar fukk loo ko dóor mu sotti moo tax mag ñi fi lay xamoo ñu bari dañ ko duñ ko jàngale yéen lim lañ lay jox adadu laaheeg adadu nangam ak waaye kun mooy kun rek kun mooy kun rek kun fa yakunu rek waay adadu kun boobule mu juróom-ñaar fukki petu jawtu kamaar may naa leen ko soxla bu ngeen amati may naa leen ko waaye maa ngi ñaan nag bu leen ko ñaan te du njàpp bu leen ko ñaan fu laabul bu leen ko ñaanal ku ko matul bu leen ko ñaanal lu ko matul mani rendi ganaar waaye jërul jël jaasi waay am déet gaañi nagit kenn du ko reyal lañ seet waay lañ seet gànnaay waaye reyul nag ganaar moom moqal ci rek waaye nag jaasi rek dénk kenn du ko dagge lu dul si waay booy dagg indil si booy daaj jool la marto waaye booy wekki indil tanaaj waaye booy bënn indil maja waay gis nga ni yëf yooyu mel nag la yëf yi mel ni sutu yi mel rek noonu la affaire yi mel waaw maanaam waa sa itte la lépp luy sa itte te mu for ci yow rek jàng ko ca maanaam ku ko matul wala lu ko matul rek waaye yow lii sa soxla mooy sa soxla boo ñàkkoon dërëm sax dërëm nga amul tuuti na waaye mooy sa soxla ñaanal ko dërëm bi faju waaye bul fekk koo xam ne ragalu yàlla du jaamukatu yàlla di nitu caaxaan dib yee féer nga di ko ñaanal ifaadatika minka ilayka nuuril mutalsam ihaatati nuuril mutalsam ifaadatika ak bëbb sa ni ka yooyu tukkee na ci yow ilayka xalaqtahu xaalisan min shawaa'ibi naqsi wala yakun nadatuhu illa laka maqsidan wa sinaadan yi nga xam nag ni bind nga ko yow yàlla mu sell te jaxasoo la genn wàññent te jaxasoo la genn doyet i'lam annahu lamma taallaqat iraadu lxaqi bi ijaadi xalqihi برزت الحقيقة المحمدية وذلك ما تجلى نفسه لنفسه من أسماء الأوصاف واستعال ذاته بذاته موارد الألطاف فتلقى ذلك السؤال منه بالقبول والإسعاف فأوجد الحقة المحمدية من حضرة علمه فكان عيونا وأنهارا ثم سلق العالم منه واقتطعه كله تفصيلا تلك الصورة الآدمية الإنسانية والحاصل أن سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم أول الموجودات وأصلها وبركته وجرت فيه والسمد منه صلى الله عليه وسلم موم دال نينا با يالا نمي عمل محمد إفاضتك منك إليك إفاضتك منك إليك لما تعلقت إرادة الحق بإيجاد خلقه برز الحقة المحمدية ba yàlla nammee amal dëgg gi te mooy Muhammad dafa fab leeram bind ca Muhammad wa dalika ma tajalla nafsahu li nafsihi min asmaa al asfaaf wastaala daatahu bi daatihi mawaad al ataaf fa talaqa dalika sual minhu bil qabuli wal isaaf foofee nag fa awjada حقة المحمدية مرة سيد حاج مالك ني عيون الأرواح وإنه إذا أراد الله نشأتنا وإنه لكل بتيمر وإنه لمبتيمر إذ أراد بنمي الله يلا نشأتنا سسنو أبانا لفينيل نور النبي لوري أنتبه العالم كي عالم من نوره متكجل ربما ba nu yàlla bëggee amal dafa leeru boppam bind ca Muhammad
amal na ci barke Muhammad sama maam ni bi loo teg léegi waxal xul axlaax bind gi yàlla bind bindee fi baasul anbiya yónni gi mu yónni yonante yi muqaddimatul ab yër la li zuhuri ngi na may feeñu Muhammad fi aalamin la mulk wal arwaaxu ru yëpp taabiatu may topp lañu li ruuxi ñeen ruuxu Muhammad wal ajsaamu yaram yëpp taabiatu may topp lañu li gis mi ñooy yaram Muhammad sama maam nee na haada lii daal dëgg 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 gaayatu karim moo daga tedd nga ifadatika minka ilayka minka ilayka sama maam nee na inal awaalima naka aalim yëpp aalam mulk aalamu jawaloot aalamu laahoot aalamu naasoot aalamu lamri aaliha way kabe seen wa saafilaha ak way suufe seen ashiatun ceeñeen la ñoo xam ni talaat fenk nañu min afdali nasami du ko ci gën di mindeef ifadatika minka ilayka waay waay góor gi amul moroom waay waay góor gi tëdd fi Muhammadu sañ waay góor gi la mooy waaja waay ixaatati nóori mutalsam nag ixaatati nóori ki aji peeg leer ga al mutalsam ka di aji suturlu ixaatati nóori ka di aji peeg leer ga al mutalsam ka di aji suturlu maanaahu al maxfi alladi balaga sha'wan saamiyan azza al wusulu fa lidalika xafa ala gayrihi min al xalq nëbb gi mu nëbb ci mbindeef yi ku dul yàlla moo tax muy mutalsam xamoon nga fu mu ne ndax xamoon naa ko Adama sax xamu ko woon di yàlla rek ko xamoon kon nag may mutalsam waay cam woo noonu mutalsam loo may laaj bu ma déglu waay gaawal waaw noorul mutalsam huwa alkamalatul ilahiya ma dem noorul mutalsam huwa alkamalatul ilahiya allati sabaqa fi saabiqi ilmihi an yakshifiha li xalqihi wa yutlihum alayha jumlatan wa tafsilan li kulli fardin min alwujubi ma yunasibuhu wa ma yaxtassu bihi min awali dul aalam ila al abad wa kaana dalika nuuru mazkur mutalsam fi xijaabi alxaybi maanaahu anna alayhi xujuban azimatan laysa li ahadin alwusulu ila alitlaa فاشهده الله النبي صلى الله عليه وسلم دفعة واحدة أطلعه عليه في عقد محمدية من غير الشحوطة شذوذ الإحاطة المذكورة والنور هو التوالي والكمالة الإلهية والطلاسم المضروبة عليها هي الحجابة المانعة من الوصول إلى معرفة حقته صلى الله عليه وسلم يفاق يا دال يفاق yemu làqoon denc ko nëbb ko noox ko xamalu ko kenn ku dul Muhammad dugalu fa kenn ku dul Muhammad kon Muhammad mooy nooru mutalsam waay waaw sama maam nee na waxana nekk na foofa la di ka nga xam ni loo ñeel la ko noorul wujoodi leerug amal ga mutalsamun muy kuñum nëbb ana fuñ ko nëbb kullu xijaabin aqaama albadru min uqubin fihi li taati mawlana bil asaami kullu xijaabin aqaama albadru min uqubin waay ixaatati noori almutalsam ba di ba ñu nëbb almutalsam ba di ba ñu suturaal kullu xijaabin bépp kiiraay axaama sax na albadru weer wa min xuqubin ci jamono fii ca kiiraay ya mutalsam lu mu fa doon nëbboog lu mu fa doon wut li taati mawlaana ngir topp borom sunu bila saami kon nag mu noori mutalsam nga dugal xaaji Malik kiiraay ya ak nëbbu ga mutalsam lu mu fa doon wut mu ni fa qudratun minnatun min qabliha idamun wa rahmatun wa saadatun li muslimi karamatun baadaha fi laddi mansilatun shafaatun wa hudan joodin wa min karami muy fukki géej mu xuus ko yiiru fukki kiraay ak ñaar kon nag mooy ixaatu noori mutalsam sallallahu alayhi wa ala alihi salatan tuarrifuna biha iya gaa ñi seen jawhara ngoog dama ko foofu new du xal jiw ma ko assalaamu aleykum wa ila liqa